112 heures de Mbayeen. 112 heures de Mbayeen. Le 4. Le 4. Le 5. Le 5. Le 6. Le 6. Octobre. Octobre. À Jolof. À Jolof. 112 heures de Mbayeen. événement bi ñëpp doon xaar. mbaa yaa ngi koy waajal. ñu jàpp ñu si date 112 heures bi le 4. le 5. 6. octobre 2024 incha allah. mbaa yéen a ngi koy waaj. bu la ko kenn nettali. Mbaa yaa ngi koy waajal. mbaa yaa ngi koy waajal. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñëw ci seen premier numéro bi nga xam ne moom mooy Jolof Média ñëw nag fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom mooy 72 heures de Mbayeen 72 heures de Mbayeen nag bu ñu leen ko waxee xam ngeen ko jar na fi ay édition yu bëree macha allah ñu koy taxawee at mu nekk. waaye ren ñu ngi koy waajal incha allahu rabbi yamook le 4 le 5 ak le 6 octobre 2024 kon nag mi ngi noonu ñi ngi taxaw ak le coordonnateur di Mbayeen di Mor Mbeng moom it noonu lañ koy nuyoo waaye noonu rek la ñuy nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy internet bi yëpp di ziar leen bu baax a baax nuyu suñu chef de village Baye Moussa Samb moom bu nu ko nuyoo rek daf ñuy yóbbaaleel képp kuy jolof-jolof waaye nuyu le président Abdou Ngirane moom it mu coordinateur yóbbaaleel ñu xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jeunesse bi fa tabarakallahu noonu ni la ñu nuyoo jolof gi yëpp ziar leen jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax ñi ngi taxaw ak Mor Mbeng Mor ñu bëggoon a ñëw ci li nga xam ni moom mooy 72 heures de Mbayeen bu ñu déggee 72 heures de Mbayeen ñenn ñi dañuy dégg 72 heures de Mbayeen duñu xam lan moo waral 72 heures de Mbayeen ak lan la ci waa Mbayeen undu ba tax at mu nekk ñi defal ko moo tax tey ñu ñëw fii ci place de France war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy 72 heures bi incha allahu rabbi Mor ñu bàyyi la ak kàddu gi nga daal di nuyoo ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy programme bi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jaajëfal sunu mbokk Mor Ndaw bu Jolof Média ci minutes yi mu ñu jox ñu ñëw di waxtaanee sunu programme. muy 72 heures de Mbayeen ci ndigalu MPM président bi Abdou Ngirane ba ci membre yëpp ak cellule communication bi nga xam ne fa lañ bokk incha allah ñu ñëw rek bëggoon am waxtaan ak yéen bu yaatu ci 72 heures de Mbayeen bi ci programme bi ak wàccaay bi Hadj Mor ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. jërëjëf Mor fa tabarakallah wàccaayu 72 heures tey ni ma ko waxee sànq rek 72 heures tey bu nu bëggoon xam lan mooy 72 heures Mor lan nga ñuy wax. waaw Hadj Mor Ndaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw 72 heures de Mbayeen 72 heures boo ko déggee day doon événement boo xam ne dañ koy tënk ci ñetti fan. Mbayeen nag mi ngi ko tàmbali depuis 2009 ci ay doomam yoo xamante ne ni ñoo newoon ca dëkk ba yaroo fa màggee fa jàng fa ñenn ñëpp ñu ci ëpp ñëw Dakar ñoom ñoo toog ba 2009 ñu gis situation bi nga xam ne dëkk bi fa la tolloon. ñu xalaat naka la ñuy ban yoon la ñuy jaar ba nga xam ne danañ fa suqali dëkk bi ay activités yoo xam ne nii dana tax chaque année doomu dëkk ba yëpp dajee fa doomu Jolof yëpp dajee fa waxtaan sottantee xalaat génne ay bunt yoo xam ne bu ñu fa jaaree dëkk ba dana gën a jëm kanam loolu ñu ngi ko sos depuis 2009 72 heures nag ñetti fan la ku ne ñetti fan dana laaj ñetti jours yooyu noonu lan moo fay am ñetti fan yooyu nag journée éducation la environnement ak santé def naa Hadj Mor loolu mooy 72 heures de Mbayeen. journée éducation ak santé wax dëgg yàlla loolu lu am solo la yaakaar naa bokk na ci luy avancer réew waaye bokk na ci luy avancer gox waaye it bokk na ci luy avancer village waaye tey bëggoon nañ xam tamit chronogramme bi nan lay tëddee ndax boo ne 72 heures di nga ne vendredi ne samedi ne dimanche tey bëggoon nañ nga farañ-fàcceel ñu ko benn bu nekk ci nan lay demee ci aljuma bi ci samedi bi ak ci dimanche bi ñu gën a ñëw xuus ci programme bi. waaw Hadj Mor comme ni nga ko waxee rek ku ne 72 heures di nga soxlaa xam naka lay demee muy ñetti fan yoo xamante ne ni àjjuma lay doon samedi ak dimanche ren nag ñu ngi ko jàpp le 4 le 5 ak le 6 octobre bii ñu jëm 2024 fële ca Mbayeen. 112 heures de Mbayeen. événement bi ñëpp doon xaar. mbaa yaa ngi koy waajal. ñu jàpp ñu si date 112 heures bi le 4. le 5. 6. octobre 2024 incha allah. mbaa yéen a ngi koy waaj. bu la ko kenn nettali. Mbaa yaa ngi koy waajal. mbaa yaa ngi koy waajal. bu ko kenn nettali. 112 heures de Mbayeen. 112 heures de Mbayeen. Le 4. Le 4. Le 5. Le 5. Le 6. Le 6. Octobre. Octobre. Mbayeen nag mi ngi nekk village bu nekk ci région de Louga département de Linguère arrondissement de Yang Yang. ñu ngi fas yéene ko am ci ñetti fan nag journée bi ci njëkk mooy journée àjjuma bi Hadj Mor Jolof dafa nekk dëkku diine nekk dëkku lislaam boo xoolee jaar-jaari réew mi ci wàllu diine ay doomu Jolof dañ ci am taxawaay bu am solo
ñu gën ci ràññee sunu maam alhaaji Abdoulaye Mbeng sunu maam alhaaji Daouda Dia sunu maam Góor Saane Ñang ponkalul yooyu ñi nga xam ne ñoo taxawu Jolof ba diine ji suqaliku noonee la waa Mbéyeen tamit participer ci bu baax a baax a baax a baax a baax sunu maam yi fa jot a jaar yëpp ñoom it doon ay ponkal yoo xamante ne nii ñu amoon taxawaay la ci lislaam noonee lañ nàmpatalee seen njaboot ñu am taxawaay boobu ci lislaam moo tax journée àjjuma bi dañ ko def sunu moo xam ne journée religieuse lay doon li ñuy dugg yëpp dañ ciy jiital diine voilà loolu nag moo tax journée àjjuma bi ñu sumb ko bu ñu xëyee dinañ wàccee kaamil suba gi buñ sa noppee nag amal conférence bu yaatu boo xam ne commission religieuse bi ñoo ko yor macha allah di ci am taxawaay bu am solo yow Hadj Mor nga bokk ci taxawee ko taxawaay bu am solo macha allah conférence boobu nag ki koy fas yéene waxtaan mooy sunu mbokk al oustaz Mouhamed Camara Diaw moo ciy feggoo ak sunu baay sunu nijaay al oustaz Malick Ngiraan macha allah ñoo fas yéene waxtaanee conférence boobu buñ ko defee nag ba heure julli jumaa jot bu ko defee ñu julli bu ñu jullee dellu ca kër ya noppalu tuuti bu ñu añee ba ngoon nag ñu ñëwaat dundal sunu tarixa muy tarixa Tijaan tarixa Cheikh bu ko defee ñu taxawee fa lal mbalaan mi def wasifa su wasifa fa daanoo ñu taxawal xadaratul juma ñu def ko bu ñu demee nag ba ngoon ba loolu jàll bu ko defee nag ñu fas yéene nag tagg yonent bi ndax it moom it ñun amuñ ku dul yonent bi macha allah lu programme bi xat dinañ ko ci bàyyi loo nga xam ne ni moom moo ko moom su ko defee ñu fas yéene ci ànd ak oustaz Sayer Ngiraan bu Kaolack ak Sayer Samb bu Kaolack ak oustaz Pape Samb su ko defee ñu taxawee ko guddi googu loolu daal mooy programme mu àjjuma bi oustaz Mor ñu ngi lay ziar bu baax. ayca macha allah dégg nga ni nga xam ne moom la résumé li nga xam ne moom mooy programme mu aljuma bi wax na ko ku ne Jolof ne diine ku ne Jolof ne magul islam ni mu ko waxee ci suñu mag ñu baax ñooñu nga xam ni suñu maam alhaaji Daouda Dia jàngi woon na Tiwaawoon bi mu eggalee Sidi Hadji Malick yabalaat ko Jolof kon noonu ni mu ko yaatalee am na solo programme aljuma waaye ñu ñëwaat ci programme bi nga xam ne moom mooy programme samedi bi incha allahu rabbi moom it bëgg nañ nga résumé ñu ci programme samedi boobu nan lay doxee. waaw Hadj Mor comme bu ñu noppee ci àjjuma ji samedi bi nag mooy cérémonie officielle bi incha allah bu ñu xëyee ñu def ko mu doon journée boo xam ne journée éducation la ak environnement ñu gën ko xam ci journée boobu bu ñu xëyee dinañ woo suñu partenaires yi nga xam ne nii ñoom la ñu bokk ak Jolof bi yëpp suñu mbokk yi ñu àndandoo liggéey bi depuis boobu ñun ñëpp ñu dajaloo toog bu ñu xëyee suba gi rek samedi ñu taw ci cérémonie officielle bi waxtaanee développement wu Jolof parce que day am solo Jolof fi mu toll ak fi àdduna toll ak ni mu bindoo dëkk boo gis ma ngay lali ay pexe boppam ngir suqaliku kon nag ren dinañ waxtaan ci programme de développement yi nga xamante ne nii moom la Jolof soxla yan yoon lañ ciy jaar nan lañ koy sumbee ba nga xamante ne nii képp kuy Jolof da nga nekk biir Jolof toog fa am fa loo xamante ne da nga ko liggéey mu jëriñ la dara dugg sa poos loolu mooy temu samedi bi incha allah rabbi dinañ ci ànd ak waa ANCAR ñoom ñoo yore bépp projet de développement ci wàllu agronomie agriculture bu ko defee rek ñu toog waxtaan ak ñoom invité te suñu mbokk yëpp day doon occasion tamit Hadj Mor xam nga ñun it dañoo yor ay ndaw yoo xamante ne ni jàmbaare lañ di jàng di sàkku xam-xam mooy ci wàllu arabe bi wala ci wàllu français bi ca bés boobu nag danañ leen décorer ñoom ñëpp ci wàllu ñu toog seen kilifa yëpp parents yëpp toog ñu décorer leen sargal leen encourager leen parce que ñu gën a sàkku xam-xam ndax xam-xam moo yore réew mi xam-xam moo yore dëkk moo koy dundal noonee it am nañ ay jeunesse boo xamante ne nii ñu yàlla may lañ ci wàllu culture ñoo ñit dinañ leen may heure ñoom it ñu génne seen xam-xam ci wàllu culture ndax it culture dafa bokk ci réew culture mooy racinu dëkk wala li ñuy def yëpp ci culture lañ koy tàmbalee door koy mën a yaatal kon loolee day doon journée samedi bi mooy doon journée bu am solo incha allah ñu fas yéene waxtaan si ak partenaires yëpp buñ ci génnee lépp lañ cay tënk danañ ko topp ba déwén bu ñu ñëwaatee ñu ne lii kat mooy résultat biñ ci am su ko defee suñ demee ba ngoon ku ne xam na ne 72 heures bi day ànd ak tournoi de football boobu nag dañ ko defal jeunesse Mbéyeen bi jeunesse Jolof yëpp pour ñu gën a bokk doon benn ànd bokk ndey bokk baay foo kaf fooree loolee nag dañ koy commencé ci jour bi ñuy ñëw mooy jeudi bi veille bi ci la ñuy football benn demi-finale bi bu ñu ñëwee samedi ci ngoon googu ci la ñuy football deuxième demi-finale bi su ko defee ñu yeggali finale bi dimanche waaye du yem foofu bu ñu demee ba guddi gi am na programme buy am voilà ñu moo xam ne nii ci guddi gi la samedi bi ñu jagleel ko jeunesse Mbéyeen war a toog waxtaan à travers ay sketch ak à travers ay débat ñu waxtaan ñoom ñëpp génne seen xalaat génne seen xam-xam ci wàllu culture ci wàllu gëstu
ñu toog waxtaanee seen biir ñoom entre jeunes yan projet de développement lañ am loolee mooy li ñu nas ci journée samedi bi Hadj Mor. jërëjëf Hadj Mor ba tey rek di fàttali mbokk yi yéen a ngi topp ci Djolof Média ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy 72 heures de Mbéyeen Mor gis nga ko ni mu ñu ko waxalee ci samedi bi ku ne samedi ne jàng ku ne jàng xam ne jàng moo yorum réew ku ne mbay ne xam ne mbay moo yorum réew gis nga ni mu ñu ko farañ fàccelee yoolu Mbéyeen mi ngi ciy def jéeguwaay bu am solo waaye ba tey bàyyeeguñ ci programme bi dañuy ñëw ci dimanche bi dimanche bi nag yaakaar naa mooy ndorteelu programme bi moom it am na neneen nu programme bi di tëddee ci dimanche bi boobu it nan lay demee. waa Hadj Mor xam nga dimanche bi nag mooy journée santé bi waaye dafa di am loo xam dafa am solo muy wàllu environnement day accompagner 72 heures bi yëpp chaque jour dinañ fexe def ay reboisement samp ay garab gën a dundalaat sunu zone boobu ci wàllu environnement dimanche nag bu ñu xëyee journée santé la ñu fas yéene population ba fa nekk ñu dimbali leen ci wàllu don de médicament yoo xam ne ni mouvement progrès de Mbéyeen MPM ñuy indi seen moyen matériel en médicament mettre ko à la disposition poste de santé de Mbéyeen ñu tasaare ko ci mbokk ya fa dëkk yëpp kenn ku ci ne am garab boo xamante ne ni dina am fu mu la dimbali waaye ñu may la consultation da nga ñëw ñu xoolal la sa yaram ci loo xam ne ni doo ci fay dara bëgg nañ tamit ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi wérul ñi nga xam ne toll nañ ci diggante bu ñu ñëwee ñu may leen échographie ñu def échographie gratuitement parce que zone boobu matériel yooyu ci wàllu santé dafa développé wul amu fa doole looloo tax ñuy profité ci événement yi di jéem a mobiliser matériel yooyu ñu ñëw ki jigéen ki nga xamante ne yàlla fekk na def na mu toll ci diggante dinañ ko may opportunité mu def échographie xam yaramam fu mu toll xam mën a bàyyi xel li nga xam ne ni suñu borom dénk na ko suñu defee loolu journée boobu dinañ ci boolewaat waxtaan wu yaatu ci wàllu santé parce que am na fu ñu fa am xam-xam bu màcc ci wàllu santé ngay jëflante ak population boo xam ne lu ci bëri leeragul seen bopp wala yegseegul si ñoom day laaj nga toog di waxtaan ak ñoom ci loolu di leen leeral lu bëri surtout ci wàllu santé ñu gën koo xam loolu mooy def journée dimanche bi ci suba gi suñ demee ba ngoon nag mooy tëj tëlu 72 heures bi su ko defee tournoi de football bi ñu doon def boobu laay la grande finale ren ñu fas yéene ko fa taxawaat comme niñ ko daan defee ànd kook jeunesse bi yëpp ànd Cap Forêt football final boobu noonu joxe trophée bi jaaraale si def discours tëj 72 heures bi ñu ñaanalante ba déwén Hadj Mor. jërëjëf Hadj Mor tabarakallahu ku dégg ni nga résumé programme bi xam ni macha allah maîtriser nga ko waaye am na solo ni nga ko waxee ci vendredi bi ci samedi bi waaw ba ci dimanche bi loolu lépp am na solo waaye tey ku ne Djolof ne ay jafe-jafe ku ne Djolof ne ay problème te ñi ngi dugg nañ ci gouvernement bu bees tey ñàkkul am na ay jafe-jafe yi ngeen xam ni daan nañ ko am ci 72 heures bi tey ban yoon ngeen war a jaar pour ci gouvernement bu bees bi pour woo leen ci 72 heures bi ak jafe-jafe yi ngeen daan am ci 72 heures. waa xam nga Hadj Mor Djolof dafa yàgg a nekk centre Sénégal waaw bëri na fooy dem sax turu Sénégal dañ koy dendaleeg turu Djolof bu ñu nee Djolof rek nga xam ne Sénégal la ñuy gindi mooy Djolof dans l'histoire de ce pays dafa yàgg am taxawaay bu am solo. boo gisee nag ren at yi dafa mel ni sunu gouvernement yi fi jaar yëpp dañu xaw a fàtte li nga xam ne ni mooy Djolof ci seeni plan de développement dina baax nag ñu ciy woo gouvernement bu bees bi à sa tête le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñu leen di woo ñu ñëw gën a jege la Djolof parce que Djolof dafa am opportunité yu bëri yu muy offrir à ce pays Djolof bëri na boo xoolee tey Sénégal dëkk yu ci bëri suuf si jeex na mais Djolof dafa am capacité am suuf su yaatu soo xamante ne nii wàllu agriculture Djolof defe naa bu ñu ci taxawee mën na nourrir tout le Sénégal bu ñu taxawee ci mbay wàllu Djolof taxawu leen dimbali leen xool plan de développement plan agriculture yu gën a am solo ñu doxal ko biir Djolof defe naa développement bi biir Djolof dana mën a jàll. Djolof tamit Hadj Mor boo gisee ndox ma daf faa jaar muy dex gi jaar na fa lool. bëri na ay projet yoo xam ne dañ koy def pour revitaliser la vallée du fleuve Sénégal ak du Ferlo kon loolu nañ ci ñëw gëstu si waa Djolof bu ñu xëccee dex gi yombalal ko ba ndox mi jàll bu ko defee population bi dina mën a bay nawet waaye dina mën a bay noor loolu mooy li nga xamante ni waa Djolof ñu ngi koy woo ci gouvernement bi Djolof tamit dafa nekk dëkku sàmm Hadj Mor boo xoolee foofu la mooy zone Ferlo bi mooy zone bi nga xam ne sàmm fa la gën a yaatoo kon ñu ngi ciy woo ministre de l'élevage mu ñëw ànd ak baykatu sàmmkati Djolof yi taxawu leen bu baax a baax ci côté boobu waaye Djolof li ñu gën a souffrir Hadj Mor jamono ji mooy problème enclavement tey Djolof boo xëyoon fii bëgg fa dugg day doon lu jafe-jafe ci yoon yi nga xam ne ni yoon yu tëju la ay yoon yu baaxul yoon yu bon boo demee ba Sénégal toll en 2024
defe naa ne ci zone bu tudd Jolof néew na boo doon compter yoon yu goudronné ci biir Jolof day néew kilométrage bi sax boo mënee am ay 20 ba 30 kilomètres fa ngay yem. mais loolu gouvernement du Sénégal ñi ngi leen ciy woo ñu ñëw désenclaver la Jolof defal ñu ay piste yu baax a baax a baax ay tëli yu baax loolu mooy yombal économie bi fluidité économique dem ak dikki boobu noonu mooy dundal Jolof ubbeeku ci wàllu Sénégal kon loolu ñu ngi ciy woo gouvernement bi yëpp di leen woo nag ñun en tant que Mbéyeen ci village u Mbéyeen parce que Mbéyeen dafa doon village boo xamante ne nii yàlla dimbale ne at yi yëpp xaaruñ dara ci gouvernement boo xoolee investissement yi nga xam ne ñoo ko fa def te population bi moo ko financé 100% de ses ressources propres ñu taxawal école taxawal maternité à leur moyen propre xam nga ku dem ba tabax maternité d'une valeur de 33 millions à ses fonds propres kooku jàmbaar la kooku kon ku war a yomba dimbale la kon ñu ngi invité le gouvernement ñu leen di invité ci 72 heures bi bu ko defee bu ñu ñëwee waxtaan ak ñun xool suñuy pexe xool suñuy bëgg-bëgg ndax it ki nga xamante ne ni bu xëyee day defal boppam kooku gunge ko war naa yomb kon noonu Hadj Mor lañ doon woowee le gouvernement du Sénégal di woo tous les ministres toutes les ressortissants du Jolof doomu Jolof yëpp ñu ngi leen di invité le 4 5 6 octobre 2024 fële ca Mbéyeen pour les 72 heures de Mbéyeen. ayca Hadj Mor kaddu yi am na solo ku ko dégg tamit xam ni lépp rafet na yaakaar naa ni woote bi nga woote ci gouvernement bu bees bi am na solo président Diomaye Faye président premier ministre Ousmane Sonko actuellement tamit ñu ngi woo ki nga xam ni moom mooy El Malick Ndiaye nga xam ni doomu Jolof la feexte la Jolof moom it ñu ngi koy woo ci bis boobu ñu fàttali tamit 72 heures bi bi ñu ko jàppee ba léegi fan la yóbbu Mbéyeen. waa Hadj Mor 72 heures bi dafa doon événement boo xamante ne nii déjà si connaissance su Mbéyeen turu Mbéyeen fa mu yegg avant 72 heures ak après 72 heures bi am na jéego bu rëy bu 72 heures bi indi muy benn deuxièmement 72 heures bi dafa génne bi mu génnee turu Mbéyeen dafa woo ay partenaires yoo xamante ne ni à travers 72 heures bi lañ xamee turu Mbéyeen ba ñëw jël seen xaalis accompagner Mbéyeen tey maternité boobu moo tudd dañ ko def ak à travers des partenaires yoo xam ne xëy na 72 heures lañ xamee turu Mbéyeen école ba nga xam ne moo nekk Mbéyeen dolli nañ fa ay salle de classe muré ko te loolu partenariat yoo xamante ne ci 72 heures Mbéyeen la juddoo bëri na loo xam tey école arabe ba fa nekkoon dañu toogoon 72 heures dem gis jafe-jafe ya fa am bañ ko waxtaanee ñëw toog ci la à partir de 72 heures bi ñu génnee élan de solidarité boobu am ci la ni ñu financé ni ñu ko defaraatee bëri na projet yoo xam ne ñi ngi koy nas te foofu ci 72 heures bi la war la juddoo fa la xalaat ba juddoo fa la mooy juddoo defoon nañ fi tamit ay reboisement yoo xamante ne ni ay garab yu ñu dolli foofu la yoo xamante ne garab ya tey mi ngi jëriñ nit ñi ñu ci muy sump la wala siddéem la wala dara nit ñi di ci witt ci doom yi di ko jaay muy source de revenu yoo xamante ne nii day duggaat ci population bi te loolu noonu ci 72 heures lañ defee woon reboisement yooyu yëpp defoon nañ fi insémination artificielle maanaam jël jur gi bo jaxase leen ak yeneen jur yoo xam ne xëy na ñoo ëpp yàpp ñoo ëpp soow ci wàll maanaam mu may ñu sunu jur gi gën a naat gën a développé loolu am na tey ñu ciy bénéficier te loolu ci 72 heures de Mbéyeen la juddoo bëri na si tey ji yoo xam ne nii boo ko doon lim du jeex ci 72 heures de Mbéyeen la juddoo bëri na jeunesse nag boo xamante ne ni jeunesse su Mbéyeen la sori woon nañ seen village tey 72 heures de Mbéyeen daf leen delloo si ñu gën a jege seen village am na ñoo xam ne doomu Mbéyeen lañ woon tey yàlla def nattu leen ñu dem voyager wuti ginnaaw bi loolu 72 heures de Mbéyeen moo leen di delloo si bëri na si ñoo xam ne seen i congé seen i vacances yëpp dañ koy kale ci 72 heures de Mbéyeen ñëpp ñëw dundaat gis nañ dëkk bi ni mu gën a dundaatee gën a naataat kër yi yokku lépp gën a dundaat loolu nag 72 heures de Mbéyeen moo ko indi muy activité boo xam ne xëy na bañ koy sos amoon nañ ci yéene amoon nañ ci njort waaye fi mu yegg tey kawe na suñu njort ñuy sant yàlla bu baax a baax di ci woo membre yëpp doomu Mbéyeen yëpp ñu gën ci jàpp nag waaw parce que ñun génération bi bénéficié wu nañ si waaye war nañoo liggéey loo xam ne suñuy doom ak suñuy sët yi ñëw ñoom it dinañ gis bu baax a baax seen bopp ci 72 heures de Mbéyeen. macha allah am na solo loolu ngay gis ni moom la Mor wax moom moo ci ëpp solo ci mujjëlam woote gi nga xam ne woote na ko ci doomu Mbéyeen yi rawatina ñi nga xam ne it nekkuñu ay doomu Mbéyeen ñëpp ñu ngi leen di woo ci 72 heures bi ni ngeen ko déggee noonu moo ko waxee noonu la 72 heures di doxee incha allahu rabbi yaakaar naa waxal na leen jafe-jafe yi ci nekk wax na njariñ gi nga xam ne moom moo jur 72 heures léegi nag lu ñu def lu dul jox ko mu woote ak tàggatoo kàddoom gu mujj ak partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo jàppale Mbéyeen ba Mbéyeen egsi tey ñu sant leen gërëm leen ñu def suñu tàggatoo ba beneen émission incha allahu rabbi. waaw kon Hadj Mor ñi ngi woo partenaire u Mbéyeen yëpp
di leen ci woo waa yoonu yëmbal di leen woo ci taxawaay bi di ci woo waa MPS ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci Lacoste yi di ci woo waa Baobab ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci ndox bi di woo bépp sponsor koo xamante ne ni yaa ngi jël sa xaalis di ko investir ci développement di ko investir ci jeunesse sénégalais di ko investir ci ay initiative de développement ñi ngi leen di woo di leen won ni programme bii nga xam ne waa Mbéyeen dañ ko proposé programme bu riche la kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp doomu Sénégal ngeen ñëw jàpp ci taxawu ci ndax budget yi métti na financement yi métti na ngeen ñëw jàpp ci bu ko defee mu gën a yomb ñi ngi woo nag sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk ak Jolof gi yëpp muy waa xeer gi yëpp ñi ngi leen di woo képp koo xamante ne nii doomu Jolof nga muy Daara Linguère fépp foo mënti bokk rek ñi ngi la ciy invité di invité nag kilifa diine yëpp nag di ci boole di ci jiital sunu wayjur yi ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawul yi ba ñun ñu jot si ñu ngi leen ciy woo di ci woo ñëpp ñi nga xam ne seen i kóllëre lañ seen i am di jàmm lañ di leen invité ci bés boobu noonu nag di ci woo tamit presse mbokk mi di Jolof Média nga xam ne Hadj Mor yéen a ngi ci ak sunu mbokk Babaloo ak sunu mbokk Modou Ngiraan ngeen koy taxaw bu baax a baax di woo seen naataangoo yi nga xam ne ñoo bokk ci presse bi yëpp di leen invité ci jour bi ñoom it ñu ñëw jàppale Jolof Média wuy si ko si bésam bu ko defee ñun ñëpp ñu taxawee programme bi macha allah Hadj Mor defe naa woo nañ mbokk yi ñu ko macha allah woo nañu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bëggoon a woo yëpp kon mbokk yi loolu lañ leen indi doon tey ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy def leen waajaayu 72h ñàkkul ni di ngeen ñu xaraat ci yeneen i numéro incha allah lépp rek ci wàccaayu 72h mbokk yi kon mi ngi noonu li ci am solo rek mooy taxawaay bi kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ak beneen waxtaan. 72h dem Mbéyeen. événement bi ñëpp doon xaar. mbaa yaa ngi koy waajal. ñu jàpp ñu si date 72h bi le 4. le 5. 6. octobre 2024 incha allah. mbaa yéen a ngi koy waaj. bu la ko kenn nettali. mbaa yaa ngi koy waajal. mbaa yaa ngi koy waajal. bu ko kenn nettali. 112h de Mbéyeen. 112h de Mbéyeen. Le 4. Le 4. Le 5. Le 5. Le 6. Le 6. Octobre. Octobre. À Jolof. À Jolof.